asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara waaye tamit di leen ndokkeel di leen ñaanal fu ngeen mën a nekk di sàkku ñaan gi ci yéen waaye tamit di leen ko defal di ñaan yàlla yàlla nangu ci ñaan gi. dañuy wax ci wàllu politique xëy na nekkuñ ay politiciens waaye tamit li ko waral mooy tiit ak jaaxle réew mu mel ni Sénégal ak mag ñi liñ ci liggéey buñ demee bàyyi affaire de sexe si nar a yàq réew mi kooku àddina bu tukki la. lu waral muy àddina bu tukki ndax dégg ngeen fi Sonko ak Adji Sarr lu war a jege ñaari at ci tëddee na kaa tëddeewul ko kese daanaka dem ba nar a taal réew mi. loolu nag nit ku nekk war na cee mën a bàyyi xel ndaxte ala kulli xaalin président bu nekk ak koo mën a doon bis penc yàlla dina la laaj naka nga taxawee woon say population. yàlla dina la laaj naka nga taxawee woon waxuma la population bi sax waaye jur yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi sax yàlla dina la laaj naka nga taxawee woon jëme ci ñoom. xataa say population lañ doon dundee yoon wañ daan jaar même bu baaxul sa bis boobu noonu yàlla dina la ko laaj. kon ba tax na président bu nekk war nga mën a góorgóorlu ci say àtte population waaye tamit ci lépp loo xam ne da nga leen di may jàmm ci zahir ak ci baatin. réew mi nag dam leen ba nga xam ne daanaka politique yàq na ko ci zahir ak ci baatin. télé yi amatul njëriñ rajo yi amatul njëriñ lu ko waral mooy politique bi rek. télé yi daan jubbanti xale yi léegi télé yooyu ñooy yàq xale yi. rajo yi daan jubbanti xale yi léegi rajo yooyu noonu ñooy yàq xale yi. ba tax na parent bu nekk na nga jël sa responsabilité bopp jéem a defar say njaboot te xam ne mbedd mi day yàq njaboot gi rajo yi day yàq njaboot gi télé yi dañuy yàq njaboot gi. lu ko waral mooy li jëm ci wàllu politique rek. ba tax na ku nekk war na ci gën a mën a bàyyi xelam muy njaboot gu nekk parent gu nekk. réew nag ñaar moo fi nekk président ak safaanu président mooy opposition. opposition nag mooy kan mooy koo xam ne bu président maanaam dëngee mu jubbanti ko. président moom li tax ñu tekk fi mooy na liggéey rek waaye ne boo nekkee président na nag kenn du ma jubbanti maanaam coow day bëri rek waaye du tax li nga bëgg sotti. ba tax na kon ñaar yëpp war nañ ci mën a bàyyi xel te nag wax dëgg yàlla nag réew mi nag nu muy demee dafa mel ni dafa am loo xam ne nit ñi dañ cay teg seen loxo waaye ñemewuñ koy duut mooy lan. président dafa nekk ci réew mi opposition nekk ci réew mi te chaque jour xeex di am waaye jamono bu nekk ak boo gisee xeex di nga xam ne am na ku tooñ nag waaye xeex boo xam ne kenn toojul amul de. waaye ki nga xam ne nag moo tooñ te nit ñëpp xam ne moom moo tooñ mag ñi war nañoo jug kilifa diine war nañoo jug kilifa aada yi war nañoo jug ñi yor église yi ñëpp war nañoo jug dut fa baaraam ne diw yaa tooñ mu xam boppam. waaye réew boo xam ne kilifa bu tooñee kenn du wax dara ñëpp dañ naan tekk man réew boobu gërëmuma ko man réew moomu bëgguma ko. ba tax na war nañ cee gën a bàyyi xel ñun ñëpp te gën cee laay beeraante. assalaamu aleykum wa rahmatullah.